matina nga nek jabori jambour du théâtre di nga dégg lu nek mais ak lo meuna dégg comme li mala wax rek da ngay sol mbubu mo bax da ngay sol mbubu mo bon lepp luñ la wax nang ko denku te ñame ko ta xamne métier la théâtre métier la ko métier yépp amul métier moy dugg te do ci dégg wax pap yow nokoy dundé en tant que borom kër am ay dom am ay soxna ñata galon nga vie privée papa xara ñata la ñett wala ñett wala ben wala galon ñata la alors je vais être en tout cas multi galon en tout cas waaw manam fay ngirombe né waaw je vais être multi galon samba tiako fep fu artiste comédien nek dina la fekk ba sa kër bu dé jotay yu melni day neex ñu ñew yendo ak yeen wa Jolof TV fi seen mbir émission théâtre rek 100% théâtre lepp lo gi ci bi théâtre dañ ko waxtane comme que nañ ko def jo gi ci nañ ko waxtane lay jité sen plateau bi nak tay ay jeune rek lañ leen indi lon ñom ñu wax amul bi ñu amone ba dugg ci bi théâtre nañ leen defalat ben numéro bo xamantene ni ñi leen sa jitu won dinañ waxtane ak ñom kon fi la ñu ngi won maison de la culture yendo ak artiste comédien yi nga xamantene ño nek Akos Dakar association des artistes comédiens du Sénégal ma ando nak sama équipe bu xarañ bi sama équipe bi nga xamne ñom li ñi def dañ ko mën muy équipe jeune fi sen biir télévision Jolof TV la télé Salange la télé de la nouvelle génération ku branché wul duko mëna am man Aïta Ndiaye nak ma ngi fi sen biir émission théâtre rek ak Jolof TV and ci Ndey Pataw émission bi nak mom tuk sa bonne bu sañ wérer la yalla na dem kanam lo rek lañuy ñaan man Babacar Diop avec Jolof TV ak Ndey Pataw ci théâtre rek bay mbembe bay amul bañi kaw yaanu kus nu kus jaata ripel mbay tamay na tiel beusel teen len fangañu ay ku ci xol su fangañu ay Jolof TV e yalna yalla barkel société bi Jolof TV niveau télévision télémission yalna yalla barkel ko ñongi ci def ñaan bu baakha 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 baax man pap fay di artiste comédien di supporter Jolof TV di ko ñaanal itam mu gudd fan te mu gene ci ligne bi nak ne fa nga na ci salon yi la ilaha illallah mo am lay fari do nga tax lekko nano mo yow ki ñakul fayda ni jay ah ñakul fayda deug mbeugel mo tollu fofu xana xamo lolou and ak ci ak Ndey Pataw wala di sensibiliser di informer ci walu tayar di animer di def lu bax man la awo mbay artiste comédien membre de l'Arcos présidente des femmes de l'Arcos ma ngi fi at yeen ci Jolof TV ci émission théâtre kessé at Ndey Pataw waaw waaw man la bu ndawka artiste comédien Arcos Dakar man sen émission Jolof TV ak Ndey Pataw théâtre kessé def ba mu teup waaw waaw mi présenté wa artiste comédien no émission théâtre na Ndey Pataw waaw waaw nun pogale serreur mi mina xoytana Jolof bi fa Ndey Pataw loy wax wa Jolof TV ñi nga xamni tay dañu ñoo fekk fi la ngeen delu ci wat fi dans un premier temps ñu xous bu baax ci théâtre je ne suis pas un professeur je ne prétends pas être professeur mais simplement xeyna mëna dimbali gone yi nga xamni ni ñoo ci bëggatu mu xaw leen tett tuti wañi seen xadar ci yakanti bi té xamni métier la waruñ ko foyé Ndey Pataw mo kay animé ci bir Jolof TV di sétane émission bi nga xamanténi Ndey Pataw mo ko mé li nga xamanténi moy af Jolof TV tourni ma ngi ci bir Jolof TV dafa xew ci jamono té mom la ñëllo merci